amee internaute ba tey rek ñu ngi si biir cant gi ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ne nii nag di suñu xarit di suñu jëwrin bu baax ñu ngi lay nuyu di la ziar te di la ndokkeel. ñu ngi siyaare bu baax a baax di siyaare soxna Ndeye Karim moom Serigne Saliou Mbacké di la jox sa wàccuwaay tey santaat bu baax a baax ci taxaw gi ñuy taxaw di am mbégte ci di waxtaan ak yéen ci liggéey Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké gi di sant Serigne Touba Cheikh Saliou. jërëjëf jëwrin mu mel ni tey nag cant Serigne Saliou ngeen woote dara manqué wu fi rendi ngeen bernde ngeen tey lan nga yëg tey. waaw yëguñ lu dul sant Serigne bi rek ndax dañu dee ay ndaw saa borom teel ñoo dimbali ñun waa daara Ndawi Asaliha ci yeenu xamal ñu la nga xamante ne mooy doon lu ñu xamtikoon ndax képp ku dégg sunu borom keroog ba muy jàjji njabootu yonent yàlla Daawda gi di wax le ihmalu ala Daawda sukran yéen njabootu Daawda kat jëf leen ak cant ndekete li nu yàlla defal boobee ba tey ñu koy gis saa suñu xëyee saa borom di dolli ay yërmandeem di dolli ay ndimbalam di dolli ay tawféexam ñu di ko yëkk yàlla nag ñu sant yàlla jaaree ko ci jëmmam jii di Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké moom mi nga xam ne moo dox suñu digg ak suñu borom ndax dañu wax ne man lam yaskuru naasa la yaskurullaha ku santul nit doo sant yàlla nit ka dox suñu digg ak suñu borom nag mooy jëmmi Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ji moo tax ñu baas bu yanj bii ni nga ko waxee ren di gàtt yu bari yii jublu ci lenn jubluwuñ ci wanewu jubluñ ci dara lenn képp lañ ci jublu mooy sant Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké asalaamaaleykum. jërëjëf jëwrin mu nekk lu am solo njiit nag dafa métti loolu nga jiite bépp jëwrin boo xamante ne fii nii Sénégal la rek si région yi nga xamante yëpp yow yaa leen jiite tey lan nga mën a soññu mbokku taalibe di leen ko wax ñu gën a am Pastef takkaat laxasaay liggéeyal ki nga xam ne mooy Serigne Saliou. waaw loolu moom comme ni nga ko waxee métti na ndax ku gis suñu jëmm yi xam ne boobu action boo xam ne moom Serigne Saliou noonu la daan organiser daaraam yi loolee nag la ñu yaree ba ñu màgg mu def ko suñu bopp yi mbooloo yi ñu àndal itam noonee la ñuy ànd ak ñoom ci méthode organisation boobu mooy ni Serigne bi doxalee woon ca daaraam ya Xelkom daara ju ne mu def fa jëwrin def fa topp jëwrin def fa bopp kayit di doxalee nii ak nii am lu ne noonee képp la ñuy organiser moo waral li yëf yi war a méttee lool saa borom dogal na mu woyof ndax organisation moom bu kenn ku nekk jàppee ca la nga war a jàpp te muy dox saa borom dana dogal mu woyof ndax ku gis baas bu rëy bii nga xam ne wax dëgg yàlla macha allah tawféex na waaye boole nañ ko jaar fépp fu ñu war a jaar ci wàllu yoon ci haute autorisation ci kanam tuuti di ngeen gis waa sapeur pompier yegg si nañ di ngeen gis waa police di ngeen gis mboolem bernde yi tamit comme ni nga ko waxee ak cant ku ko wax ni ren di bernde jënd nañ ay gàtt fekk na leen fi gis ngeen ko rendi nañ ko ci anam wu jaadu togg nañ ko boole kook lañ ko war a booleel fas ko yéene séddale te duñ ci am xejj ak seen kon nag sant nañ bu baax a baax a baax. jërëjëf jëwli ñu ngi lay ñaanal te di la ndokkee di la ñaanal ba su jàmm incha allah ku nekk nag xam na ne aw cant kenn du ko xuntu dañ koy wone mbokk internet yi nag topp leen ma man soxna Ndeye Karim lépp lu ñu fi war a fësal nag dinañ ko fësal incha allah jërë ngeen jëf. mu mel ni nag jëwriñ Cheikh Abdou Khadir Touré la ñu taxawal nii di jëwriñ Ndawi Asaliha jantub jamono Touba Joal taxawal fa daara bi nag di fa liggéey bu am solo lu ñu def rek lu tàbbal ko kàddu gi di ko nuyu di ko ziar te di ko ndokkeel jëwriñ ñu ngi lay nuyu di la ziar di am mbégte contentement bu baax a baax di la dalal fii nii ci Dakar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax di leen ndokkale ci bis bi soxna Ndeye Karim moo mel ni que comme bis bi ni nga ko gisee nii rek ñoo ngi sant bu baax a baax ci teewaay gi ngeen teew man nag maay Serigne Abdou Khadir daara Ndawi Asaliha jantub jamono bu Joal ànd kook samay mbokk yi nga xam ne si saa su ne ñi ngi taxaw saa su ne ngir liggéeyal Serigne Saliou ci seeni man-man ak ci seeni jëf ci saa su ne ak Pastef gi ñu ciy àndal tey nag kontaan nañ lool ci gis teew gi ñu nit ñi teewal woote ñu teewal la dafa yombul te boole ci tamit surtout bu fekkee ki ngay wooteel moo ko jar ndax kenn ku ne xam ne ne Serigne Saliou du kenn nit moo ko moom waaye du murid yi ñoo ko moom waaye adduna ñoo ko moom lu adduna bokk nag kuñ ca woo war ngaa ñëw moo tax tey gis nga baas bi ni mu yànje nit ñi ni ñu ñëwee gis nañ tamit ndaw ñi niñ fi baree ndax ni Serigne Saliou daan wax naan jox leen ma ndaw ñi ma def si le Serigne Touba defoon ca mag ña donte yeewu ma ko tamit ma barkeeloo ko kon loolu feeñ na tey ndax boo gisee ndaw yi niñ pëstéefoo ci wàllum njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida mi ak soxna yi nga xam ne ñu ngi seen suñu kanam di góorgóorlu bu baax a baax ci durus mi bokk ci boole koog ray fi ay nag ak i gileem ak i xar di bernde ngir jëmmi Serigne Saliou rek tax ngir njukkale ko di sant yàlla ngir njukkale ko Serigne Saliou mi nga xam ne ngir njukkale ko Serigne Saliou mi nga xam ne moom lañ ñu bàyyee loolu sant nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax soxna Ndeye Karim. dëgg la jëwriñ mu nekk lu am solo ñëpp xam nañ nag njiit yombul nga jiite foofu noonu daayira bi Ndawi Asaliha jantub jamono bu Touba Joal tey lan nga yëg tey bañ la defee njiit nga jiite foofu noonu ak lan nga mën a soññ xale yi ci Pastef takkaat laxasaay jaayante. waaw soxna Ndeye Karim loolu day question bu yomb a tontu ndax dañuy wax ne
tubaab bi sax bu la liggéeyloo dina la defal lu la ko yombalal ndax dalay jox voiture jox la maanaam jumtuwaay yi lu ko mën a yombalal kon Serigne Saliou mi ñuy liggéeyloo moo nu dimbale xëy na ñoo gën a tuuti ci daara ji gën cee xeebu waaye xëy na Serigne Saliou moo ñu nam ma liggéeyloo bam ñu nammee liggéeyloo nag daf ñoo jaarale ci ay jëwriñ yu baax muy tàmbalee ko ci jëwriñ sëñ Moussa Seck jaarale ko ci jëwriñ Soxaay bu jaarale ko ci jëwriñ Jibril Gueye ak Serigne Saliou mi nga xam ne moo nekk Mbour jaarale ko ci ay jëwriñ yu mucc ay yoo xam ne si taxawaay gën war a taxaw ci tàggat mi dañ koo def xool ba nga xam ne doy na leen ñu door ñoo taxawal daara Ndaw Insala Jantub Jamono bu Joal biñ ko taxawal ak léegi tamit sant nañ ci Serigne Saliou bu baax a baax ndax dafa yomb ndax li tax mu yomb mooy da ngaa bokk ak ay ndaw yoo xam ne si ñoo la gën a bëgg liggéey boo ne leen def leen ñu def boo ne leen bàyyi leen ñu bàyyi te saa su ne ñoom ñoo lay soññi ci liggéey bi kon loolu Serigne Saliou moo nu dimbale daal ci liggéey bi lañ mën a wax ndax dañuy wax ne Serigne Saliou saa bu la dee yan da lay teeñu ba pare oyofalal la yan bi te sit nañ loolu ci bu baax a baax a baax a baax ndax saa su ne rek dañuy ànd ak fierté ak bëgg akuk gëm akuk wóolu ba pare boolee ci bëgg ndax ndaw lu muy def rek bu ko bëggul dafay mel ni da koy xaw a déranger mais lu mu bëgg rek ndax da ngay gis xale sax mu daq ci dara di fo nga naan kii lu mu ci def nekk ak bëgg la ci am kon Serigne Saliou ndaw yi ñoo ko bëggal seen bopp kon liggéey ci ànd ak ay ndaw dafay yomb moo tax daanaka amuma ci benn problème ku mel ni sëñ Fallou Ndaw saa su ne day soññee ku mel ni jëwrin Baba mi yor culturel bi day soññee soxna yi nga xam ne ñoo nekk suñu ginnaaw tamit am ci positif bu baax a baax moo tax daal dañuy wax ne santaan nañ ci Serigne Saliou bu baax a baax a baax a baax ndax doonut lu métti ndax saa su ne boo jógee di dox rek da nga am ñu nekk sa ginnaaw am ñu nekk sa kanam am ñu nekk sa wet am sa nekk wetu ndeyjoor ak wetu càmmoñ looloo tax mënul métti ci ñun waaw sant nañ bu baax daal ndax Serigne Saliou moom mi nu yan téeñ nañu ba pay oyofal na yan bi jërëjëf jëwrin mu nekk kàddu yu am solo fi mu toll nii moom dañuy sant rek naan jërëjëf Serigne Saliou borom xelkom borom njurul borom jamono borom yërmande Serigne Saliou bu ne xaw ñu ànd man ak yéen su ma gestoo gisuma leen ma nekk leen su ma toogee gisuma leen ma nekk leen te bu ngeen dikkul ma daal di def comme ni ko jëwrin waxee rek bëgg nañ lool jërëjëf Serigne Saliou